有伊斯兰，有伊斯兰，有迪尼耶鲁马迪勒拉拉苏有巴尔哈迪勒罗有迪尼比亚勒格伦有伊斯兰，有伊斯兰，有迪尼耶鲁马迪勒。بسم الله الرحمن الرحيم li ñuy netti tay diko woné ak diko waxtané moy bërepp bi nga xamé né modi daray kokki mu nek rëmz di melokan ci fi ci bir sénégal ci njangalem alquran daray kokki joji nak ma nga ci diwanu njambur digënté mak dakaro tollu ci ñaari téméri kilomètre ak fanwer ñi ngi ko sampone ci atum 1939 kilifa diina gu mag guñu wax amad sakhir lo moko soson waye bo ba legi nak nit ñu bare bare mo xam goor lañ mag ndaw ak jigen kum ci mëna doon ñu takku ci rew mi jaar nañ ci bëre bobu nga xamé né modi kokki mu nekk kër gu mag go xamni gi këru diine la daaray kokki itam bokku ci bëreep yi nga xamé né dañu gëna yaatal tup développement ak lepp lo xamni li jëm na ci luy soxali rew mi jëmelako ci kanam waye itam defar jëm mi doomu adama mu nek nak tay ji birab bo xamni bi man nañ wax ne melokanam reey la reey na lol man na nek xetu monument bo xamni bi sax li tubab bi dupe monument historique classé ci lañ ko bolé daray kokki ci bir senegal dey danako boko setlo misal la jangembalem alquran te ci misal ye gëna kawé tam ci la bok ñu xam ko nak mu di dëkk bu yagg bo xamni bi ci tarixu rew mi xamef nako ragne ko itam ci jangalem alquran ci 1939 gannaaw ba nga xamé ne samp nañ ko ci kiliftefu amad sakhir lo dara joju danaka ay jooni ndongo ci at mu mën ci doon ak fo mëna tollu at mo mëna doon di goné ba ba ngay am ñaar fukki at ñaaré dara joju dalal na liñ ci biir sénégal tay ji nak ñi ëpp solo ci biir sénégal ñu bari jaar nañ fofu lé samp na ay kilifa yo xamni ci walu administration la jangalé na génné na itam ay imam ay jangalé kat ay cadre ño xamni ñi ay universitaire lañ nek ay kangama ci walu xam xam ak nit ñi nga xamni tam dañu nekk ci seen mbiri bop yalla defal leen ci sutura ñu duppé leen ay homme d'affaires dara joji dal roy way la bo xamni bi ci njangalem alquran ak njangalem diine amu ci morom bërepp bobu nga xamne bërepp bu xam xam la bërepp bu jang la bërepp bu talibé la fa lañu fekk nak kilifa gi nga xamne mo fa nekk tay ji di serigne mokhtar lo mi nga xamni tam bu ñu yexé dalal nañu té amunu ci ben choono ngir yalla tarangé alcorane rek tax mu def ko assalamu alaykum nu tambulé sante yalla julli ci yonent bi di rafetlu liggéey bi nga xamné sañ ko ci yene tambulé ci walu daara daara kokki mudi daara jo xamné yi li ko taxa jog muy jàngale ak yar jàngal doomi julli ni ak yar leen moom lañ ko fondé woon ki doon jox sëriñ bi liggéey bi itam bisub gàmmu la mu ni ko ñëw tey la bisub gàmmu waaye yow ñëwal dem ci sëb liggéey demal kokki ku ñëw na nga ko jàngal ngir yàlla ndax sëriñ bi neen amu sañ-sañ di fayiku kenn man ndax lañu fondé woon barab bi lañ ma ne woon ku ñëw na nga ko jàngal ngir yàlla xàmmewul kenn ak kenn nag ci loolu ku teg ku ñëw ci ay loxoom rek la man def na ko ci yow ci jàngal la yar la teg la ci aw yoon mooy tax azaka war an takuna na nekk misaaban na mat misaab misaab nag buñ ko waxee mooy dayo bi nga xam ne si ni alal ji bu ko tollee ci charia dañ cee war a génne azaka kaamilan la doon loo xam ne si ni dafa mat sëkk misaab militaire na doon moomeel boo xam ne sëriñ Sakhir moomu nga xam ne kii moom moo sos daaray kokki
fekkul bax kok yi waye digënté lugu ak ñom la fekk bax fofu la dëkk waye nak bimu jàngé ba nopi nak turandom sëriñam mam cheikh mbay moko fi yebaloon nako demal kok ku ñew nga jàngal ko ngir yalla loolu ma ngi nekk ci bisub gamu ci 1939 la ko fi yebaloon boba tay nak sëñ ma saxit nekk ci loolu le ci jàngalé ngir yalla Yow Islam, yow dine yermane leral nga suuf. Ci 1939 ba fi ñu toll ni nak lu bari jaar na fi. Waye dal soppeku yu bari bari tam jaar na fi. Waye nak soppeku yoyu nak itam ragne na histoire kokki ndax bërepp la bo xamni bi réew mi mënn ko fatte. Waye nak bo setlo ci ñetti fanna wala ci ñetti jamono dara jojile jaar na ca jamonoom ju ñëk ji nga xamé né dara jangay tambuli ci 1939 ba 1958 boba ay négu ñax rek ka fa nekkon ñaarélu jamono ji dara ji dundu moy bi nga xamé né yokku na tuuti asleuf boba nak dëkk way ye ci dara ji ay zengla won mu nekk ci 1958 ba 1973 jamono ji ci mujj nak ba fiñu tollu ni moy ci 1973 ba fiñu tollu lu bari nak dara joji wulbeutuku na nek nak legi fiñu toll ni ay tax ak ay dekk way yo xamni yu mucc ayib la ñi nga xamni ño jitt won ci dara joji le ñoy fatlikou jamono yoyu le xolaat itam njangalama ak amadou sahir lo ci bopam jëmmi doomu adama joji mu nekkon nga xamé ne borom xol bu yaatu la won am mbeugël lol ci walu jangum alquran té daan ko def nak té dawu ci fay koppar dawu ci fay deureum mu nekkon dal bërepp bo xamni bi ñafa jaaroon demb ak barki dembu namp islam namp alquran rek tax lolo doon fo doon seen ay jéggo metti won na lool nun rek nu nekk man kër gi dang lool njang mi mettel lool ngay jang guddii jang ñeul lo defi lu neew neew bo ñewé nekati seen jangama bo leg nak way jamono seen du tak ci kër ga seen du tak ci kër ga ndox mi ni naan sax dañ koy ñaan dañ koy yelwaani ah bo leg it mu suñu xey ci demunu defi dara budé jamanay bay muy mbay budé jëbrul jamanay mbay nga fariñ jëmb wala nga taxani wala nga fori sump fori sump babu sa tuddu nako ndax mënu mako bañe san a tuddu amna jamono yoy sump lañuy añé dañuy wut pot wala ab bol tibbu ko bam ki dik sotel nako ñu seddelé ko buñ koy seddelé day melne kuy wuré def ko ay paxni wala leg legit nu ayé gerté gu kenn togul kenn la kuko guddi mom dañ koy yelwan lo am muy sawrsa yalla na ka te le serign bi bok mom lay nek gannaaw yalla momit mom lay nek bu amé gan mom lay nek mom nak ci bopom di kilifa gogol di serign mar sahir lo xer gu mu xeron jangale gu monona jangale l'islam gu mu beggon l'islam mo taxone dana faral di wax ci ay kaddom nan man serign mar sahir lo dey su fekkon tane man na fay way juru ndongay ngir duggal ci sen bop alcorane ñu jox ma seni dom dey sekaro ge man dina ko fayal sam bop dina ko defal sam bop ngir yalla jangal len alcorane dugal tamit formation bobule ci seni bop seigne ma saxirit nak nek ci lolou di jangale alcorane ak di jangale xam xam di yete lolou mo don metiem lolou it la defon nit mo don leppam musuko jaxase dara musuko bolé ak dara it nak la don yeneem don bëgg bëggam tamit dan wax ne suma amone alal ju ko maté su fekke na jox nga ma sa dom diko jane ngir ma jangal ko dama lay fay yow bay bi fay ndey ji di fay xale bi jangal ko bam am alquran am xam xam mu dem ma dem yalla bu ngi sante te bakar yowul qiyam ñu nako lolou lo ci jiblu xana wut fay yalla rek ni ci jiblu
bëgguma nek serigne bo xamne bi day jëriño talib bi waye dama bëgg nek serigne bo xamne bi day jëriñ talib bi lool motax serigne na saxir amul ay talibé mom ay dom la am ñim jangal ñep ay dom lañ te ñom ñep ko soppit nak te ñom ñep te li waral sopp gogu ak tamit moy ne jëflanté gi nim daan jëflanté ak ñom fim leen tégon bëd bimu leen doon xolé kenn ku nek bëd bimu la daan xolé moy ne bu raw wajur di xolé dom bëd bu raw bobu la doon xolé do xalé yépp yermande jojé it la amon ci ñom tiofel gogé it la amon ci ñom mo doon seigne dara bi mo doon iliman ji mo doon taxaw taxaway bay mo doon taxaw taxaway docteur bi neegam confirmé yaangi ni ay aspirine ak nangam ku fièvre ci mom nga ñu ñu nako lutax neegu ñax bi ñu nako deur ko wala nangam ko mu ne duma ko def dañ koy bayyi ni mu nek room bi ni mu mel ni nek suuf ngir ku fièvre kenn ku nek su ñewé mën fi teud mu upp yermane luñ wax tawado mom lañ wax modestie ak oof ak bëgg yalla ak bëgg alcorane ak bëgg rasulallah jeex ci tak mom rek la ko mëna waral xamul len lul jangale alcorane ak jamu yalla ak liggey bama saxir amul khalis amul tol amul ngom rafet amul dara ginar amuko wax malaw bey bay dem ci nak mbagilem musula mom len dara amuko musuma gis musul bo mu bes ñu ñawal ko musul ko musuma gis buñ ko fa san andit joxe ko sarax amna mag ñum kan yu neegi dekk ba dal li ñu sayet ndax ñaari dal li chamay lool ñaari ndejor do xamé dal yi na magget ba do xamé wu chamay yogu ndejor wi mbaxana mu xonx mo mag yakarna bi mu gene adna it mom lañu mo lañu fek bo xom biñ teme ba wa kërëm yakarna amna ñu don ci mom fekkuñ ko kup su ndax yakarna lañu fekk ci mo soara lañu fekk ci posam yakarna wessul fukki deureum ak xawma lan ay wéccat la wa kër bopam ci bopam bañ koy don ci bopam am bubam wa kërëm ay soxnam ay men bubam lañu jël dagata ko xarita ko kenn ku nek jël ci amorce ndax daan wax ne ab sam su fekke dañ la jox ak jur na la sam ko nga dem ca kër ga tuddi nelaw manna jur ga dañ ruur ta do ko yek ta dama bëgg nek fi di jégué xalé yi dima jégué ñom ñep ñuy am accès ci man waxtu wu mën ci doon nit ci melekanu dine ci melekanu simplicité ci mom la démarré ndax tay ji ñun dañ ko ñëmé won torop waye yabuñ ko dañ tok di waxtaan ak mom di xax taye kéré waye bu décidé ni li la waye muy dox sax ñu japp ci bu muy xëc ñëmé won nañ ko xam nga lo xamni tamit lu doy war Seigne Mat Sakh Seigne Mat Sakh lo bon daari ga da nañ togg mais dana am mom ay kéré yo xamna ni mom lay mom lañ koy ëddil mais mom bu ñëwé danaka jamais ñun ñu gis ko mu lekk ci lu bari ñaari baramam wala dara mom dal jaxalon nañ mais dafa daan denc ci suufu lal bi bu toge bu guddi ba xalé yi tedd moy top xalé yi tedd yi neew doole mu len di yé ndank ñew di len jox ñuy lekk limu préparer ci ay nit pour ñu mëna nek nit ñu apt ëlëk servir seeni réew ci walu économique ci walu social waye ci walu nekkin ci walu éducation kenn ku ci nek xamna ne ci Sénégal ci niveau yépp di nga fa fekk njabotu koki bu de ci walu éducation ba ñanga fa di jàngalé bu de ci corps diplomatique ba ñanga fa di servir waye bu de ci walu économique kenn ku ci nek xamna taxaway bu mag bi nga xamné señ bi taxawon nako waye dafa nekkon nit ku mënon na yar ku bëggoon xalé ko xamné li nit ku ñi tim yépp moy daara ja day jamono joju nekkon na ñaari junni ak juroom benn témèr waye mom day ak señ Makhtar Narlo me fa nek ñoo bokkon yor daara ji waye yoron philosophie bo xamne mom la seigne bi yoree won daara ji moy beugul gone gu joy man kep ku nekkon ci daara ji rek xamne fi ma seigne bi tegon ci ñewante ma ti beugul kenn kuma lal kon daara joju nga xamni damay wax ni daara xif jignako tilim jignako wetaay jignako ñak jang rek ko jigut te seigne Mat Sakhir ku daan bayyi xel lolu la motax nit jugewul kokki ludul la nga wara gaddu ci xam xam ak ci yar seigne Mat Sakhir def nako ci yow lolu motax ma wax ni daaray kokki day tay ni mo xene université al azhar tay nga xamne lepp luñuy def tay ci aduna ñi ngi leen ci laaj seen xalaat tay daara la won xalaatu ay nit la won waye tay université la khayrawani daara la won xalaatu ay nit la won tay université la zaytoun daara la won xalaatu ay nit la won tay université la waye ben bello bu nigeria daara la won xalaatu ay nit la won tay université la
kon tay daaray kokki jek na yell na mu nek daara jo xamni da fay servir rew mi da fay servir afrique waye day préparer ay nit yo xamne dañuy tabax aduna waye ci dimension yep waye kokki nak nek nat bërepp bo xamni bitam bërepp bu ndajala mudi at mu nek ñaare ñukay faral di fatlikou ak di yeesalat itam njangalem alquran ak itam jappale talibi yi xolat at mu nek événement yi la fay am xol itam kokki li nga xamne mo fay jaar ak dimbalante ba def fa ay ñaan def fa ay julli jëmeeluko ci amad sahir lo dadi tamit fexé yi tamit be résultat yi nga xamné mom la fa dara ji jotté génné ñu woné ko fa jappalé jàngalé kat yi gën leen encadrer taxaw ci bu baaxa baax itam suqal yaat seen ay projet itam waye yi tamit sétat itam kilifa public yi ni ni jappalé itam ñu gën ko yéssalat jappalé ko ci ndajam kokki mom bu ñu fatlu ko at mu nekk ñaaré day faral di am ngir yalla ak ñafa jaaroon demb ak barki demb ngir jappalé dara jojulé serigne mat sahir lo nekkon nit ko xamni ki pédagogue la jangale kat la li arab wax turu tadrus xamna nañ ko daan defé xam téré ligne ya xam jaara ligne ya nang wo nek doomu dara ba noppé tam di formé ak waajal ay doomi jambour mu nekkon nit ko xamni ki xam xamam ak expérience am nekkon na lo xamni kenn mënu ko nat sétlu na nit bu baaxa baax cham jangalem ak itam nam ko doon defalé amna fa fiñu tollu ni ay professeur yu fa nek yu mandu yu meuna jang ñom xam xam tay ni nga nampé ci xam xamu mat sahir lo bobulé cheikh ahmed sahir lo formation bimu da joxé ni la démé nit ki bu jikké limuy jëk duggal ci mom moy alquranul karim fexé ba mu mokal ko bu fekkante ni lolu man na nek mokal ko ci bat ya waye mokal ko tam ci jikko ya mokal ko tam ci jëf ya bu joge ci lolu mu ubbil ko benen cycle bo xane ni lañu wara jang yépp ma nga fa dana am cycle bo xane ni cycle primaire la lam fay jang lepp lo xane ni dess koy jang ci école publique da ko fa da jangale waye andak njang mi njangum diine la njangum l'islam la njangum arab la yoy yep lay bolé ba nga xané bu jéxalé cycle bobu da fay dal di nek ko xané ni da fay am niveau ku jéxal cycle primaire bu weddi khassi rek dang ko xam ak jaglé ku koy weddi dang ko xamul wala jëflanté wala ak mom ndax ni ñi daan def alcorane ko tane ci kër gi fofu ak ni nga am taré non ay gunu yu tut la non mën nuko netti netti bu wër li wër dal moy buñ lay dalal ba nga ci tek sa baram ci allu bi ba sin mim non daw wax mima la daw ñu wax lif alif lan daan wax lam lam ndax lam lam deet lam lam al sakhirit nun ha sakhir lan daan wax bon am nañu daan jàngé non jàng mu wër le nak bo démé bo démé man 28 lettres yi muy ñaar fukki ak joom ñet ngi doglo ko commencé masal nga dik ijj bi as mi la hi